salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi nga xamante ni yéen a ngi faral di seetaan Africa Press 24 comme niñ koy defee génn saa su ne rek saa su ne ak ndaanaan bi nga xamante ni moom lañ leen di indil tey nag maa ngi fii comico ñëw seet si fi ndaanaan seet si fi champion si làmb ki nga xamante ni kenn du tudd Fass te tudd ko fa dama koy daal di nuyu rek di ko dalal bàyyi ko mu nuyu ak ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan bëggaa nuyu naa la. salaamaaleykum di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq ci koor gi ñu jóge ndax boogaa gëj na génn di nuyu ñëpp muy waa cité comico gi nga xam ne fii laa yeewoo jamono ji waa Fass Delorme Asalem Fass ASC Fass Ferñeent di nuyu ñëpp daal di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Africa Press 24 rek maa ngi lay siyaar bu wér a wér a wér. bëggaa mën nañ xam lan moo ko dugal si làmb. làmb déjà passion la ak dëkk Fass Fass moom mun naa ne soo fa juddoo yaroo fa rek soo bëreewul doonoo bëre moom naturel la foofu soit nga dem ba ci biir yàlla orienté la ci leneen mais làmb moom dañ koo judduwaale daal. sa bëgg-bëgg la wala dafa am sa famille ñi nga xam ne am na suñuy bëre. déjà làmb bëgg-bëgg la ak passion waaw. ok lan moo tax boogaa fan yi ñu gëj kaa dégg gëj kaa gis. nekk ci liggéey rek parce que Fass jamono ji ñëpp xam nañ ne Fass am na lu mu soxla. kon du aaru génn ci ay média bi di wax wala du aaru génn fu nekk di feeñ aaru liggéey la moo tax ñu jóge fu sori ñëw ba fii laaxatu pour liggéey pour am loo xamante ne dañ ko war a indil waa Fass suñu ñëwee. kon boogaa fi ma ko fekk dafa ñëw laaxatu si fii. yow kañ damaa xamul noo def sax ba ma loqati si moom mais yéem na ma trop. rukk bi sori na de. trop fii laay laaxatu see pour waajal rek ndax ñun amuñ lu dul Fass. amuñ lu dul Fass te Fass mënoo tudd làmb te tuddoo ko. te jamono ji gis nañ crise bi gis nañ. jafe-jafe yi Fass nekkee te Fass day toll moment boo xamante ne jafe-jafe yu mu nekk booyee ñoo ko ci mën a génn te ñun ñooy booy ñun ñoo war a rey suñu bopp pour génne ko ci te incha allah rabi ñoo ngi ci lancé bi ñoo ngi ci liggéey bi di ñaan yàlla rek yàlla mottali li des daal. ku dégg boogaa xamee ko Fass lan moo waral fii comico ñu fekk la fi. mun naa ne Fass amatuma lu mu fay prouvé Fass tey mun naa ne ku si nekk li ma la wax sànq rek ci biir mu yokkate te ñaan naa yàlla su ma amee combat Sénégal yëpp teew ñëpp. waxuma la Fass waxuma la comico waxuma la Médina waxuma la Grand Dakar Sénégal yëpp teew kon nag comico fii su ma fi nekkee lu gën a tax ma nekk mooy nekk sam bopp quoi. nekk sa bopp waaw. est-ce que tam du problème yi am Fass tam moo tax nga daw si fii. non man Fass lu mu am problème man ama problème ndax parce que ñëpp laa sekk ak jàmm ñëpp mais tey problème yooyu pour bëgg koo faj moo tax moo gën a yokk tax ma ñëw fii. nga yokk ñëw fii est-ce que yéen tam jotul tamit ngeen dajaloo toog waxtaan pour Fass doon at benn. Fass pour man toog waxtaan du tax ñu doon benn xam nga la mooy tax ñu doon benn mbër yi fa nekk ñun booy nañ jàppoo tey bëre di daan. waaw loolu mooy waxtaan bi rek. waaw mais nañ jàppoo ñun booy jàppoo moom am na ba pare mais nañuy bëre di daan ñi demoon yëpp dañuy ñëwaat incha allah. tey boogaa mën nañoo xam ñaata victoire la am ak ñaata défaite. boogaa 9 combats la am 8 victoire benn défaite yàlla fay am. benn défaite waaw. instant bii boogaa fan la teg bëtam parce que keroog gisoon naa la yaa ngi mobile yaa ngi doon tëkkante foofu. mobile su ma ko tëkkoo dama ko mobile bugguma woon sax ndax waa Fass jour boobu mere nañ ma wax nañ ma ci lu ne bëggatuma ci woon waxati waxu mobile ba ma ne woon dootuma ci waxati parce que jour boobu xelu xale jàpp na ma jóge naa ci victoire ñëw am fippu gis mobile te bés waa Fass dañoo baaxoon ne keneen ku dul waa Fass warul tuus. mais yow lan moo waral fippu bi. juum ak yëfu xale. ak yëfu xale yow xam nga ni mobile da lay escanté de xam nga loolu. nga am fitu dem di ko tëkk. mobile ku dul moom sax maa ko mën. jour boobu tuuti ngeen jàppante fa de. mobile ku dul moom maa ko mën xam na loolu bu baax. instant bi pare nga pour jël mobile. loolu question bi nga laaj est-ce que doo ko laaj mobile ba pare. moom mu ngi lay dégg. est-ce que doo ko laaj mobile ba pare. moom mu ngi lay dégg parce que jour boobu gis nañ li fa xew yëpp. suba su ma promoteur woo woon léegi soo moytuwul ma may la avance nga yóbbu ko yow. boogaa am nga fit de. déggoo ma xanaa mobile laa lay tegal mobile su ma doon bëreeg moom du ma génn suñ kër. tax doo génn seen kër. mobile taaxuraan rek la mën ci làmb lu dul fecc mënu ko. ba mu ñëwee keroog dawoo si terrain. doomu Fass laa de deretu Fass mooy daw fii te fu may yeewoo yëpp FFF laa yeewoo. léegi yow fan nga teg sa bët fu mu toll nii. instant bii nii. koy laaj. defe naa instant bi waratuma laaj kenn. kañ war ngaa laaj li tax waratoo laaj. kan laay laaj. li tax waroo laaj ñi fi nekk ñëpp bëri nañ di. kan laay laaj. daan naa samay morom yi bañ jeex ñi mus a daanu ci làmb maa leen daan. kan la. Jawdin ba ma koy daan musul daanu ci làmb.
général bu mbaa ba ma koy daan musul daanu ci làmb uñaa ba ma koy daan musul daanu ci làmb kon kan laay laajati. kon fu mu toll laajoo kenn. grand combat bu gën a gaaw daaw ci saison bi maa ko bëri kan laay laaj. waaw léegi mais dina am koo war a laaj ak ku mënta doon même bu dee si ñu mag ñi sax yow waxal rek. mag ñi ñoo gën a tapet booy. billaay wallaay taalaay. foo teg loolu. parce que ay tapet lañ ñoom dañ leen mayoon sens bañ yegg fi ñu yegg Fass rek ngay gis amul benn grand boo xamante ne ci làmb ñeme naa may booy Fass rek sens pour mu yéeg amul te grand Fass dañuy may booy ci làmb ci sens ñu yéeg. léegi nag boo gaa ñi lay seetaan il fallait que tam nga wax ñu fi nga teg sa bët parce que mbër yaa ngi fi bëri nan ñi nga war a laaj. fu ma teg sama bët benn képp koo xamante ne ni amal nga bor Fass yeboo nga waaj. ñoom Sa Thiès. képp koo xamante ne la amal na bor mburu Fass mos naa daan sax cuuju Fass bi yeboo nga waaj. waa Guédiawaye duñ tapé de. waa Fass ngay waxal nii de. wala ndax mais ñi ngi wax waa Guédiawaye da kuñ Guédiawaye de ay jéggaan si lañ ñi dañoo jugee Bawol ñi jugee ay Casamance. ñëpp ay jéggaan si yow fan nga jógee. fan Guédiawaye boobu nga tudd fa laa jóge. léegi avant Guédiawaye fan nga jóge. Fass. avant Fass fan nga jóge. Guédiawaye. déedéet. est-ce que tey bu ñu la joxoon guy gi pare nga pour bëre ak moom. pourquoi pas. combat la suba nee naa la man amul ku ma bàyyi ci làmb ci grand yi grand bépp guy gi nekk fii sonal Gris Bordeaux du moromam. waaw léegi yow ñëwal taxaw jël ko. Gris Bordeaux daa am ay barrage su bëggee bëre Gris Bordeaux ñun ñoo ngi fi na bëre ñun ba pare. waaw mais moom si Gris la teg bët. Gris xoolu ko man moom laa teg sama bët. moom nga teg sa bët waaw. bu ñu tegee combat pare nga. su ma pareeloon naa ko wax nii. waaw. kon dégg na la loo koy wax guy gi. na bàyyi Gris Bordeaux te ñëw bëre ak ay moromam. Gris Bordeaux du moromam. léegi làkkatu si bi nga làkkatu fii comico nga daw Fass nee nga du coow moo la fi indi léegi làkkatu si lan la. làkkatu si pour nekk sama bopp ak liggéey. nekk sa bopp comme nan nekk sa bopp dafa bëri. entraîner parce que ñun Fass ñun dañoo amuñ sensu am luñ fii waa banlieue li ñu am ñu amuñ sens am ko fii am nañ suuf te ñun amuñ suuf ifan lañ am te ifan des fois ndox bi nangu ko des fois du am suuf boo entraîner ñi am nañ ay din pour liggéey daal mu ngi fi indi. naka ngay dundee ak xale yu jigéen yi fii bañ naa ko man du ma génn sax xaw ma sax lu bëri. dama lay gis ngay dugal statut bëri na de. statut yooyu mais yàlla daa dogal ñu am ay nit. tey nit ñooñu ñu am noonu. tey mun naa ne man boogaa maay mbër boo xamante ne maa gën a sonn écurie Fass. sonn comme nan. parce que man rek maa nekk écurie Fass ba pare dëkk Fass. maa juddoo Fass yaroo Fass màggee Fass ba pare nekk écurie Fass. kon sa ñëw comico daal liggéey rek moo la fi indi. parce que Fass daa am sas boo xamante ne mun naa ne teg nañ ma ko te loolu pour ma entendre fa liggéey moo tax ma yegg te lu ñu la jàppale te yow jàppale woo sa bopp doo yegg kon dafa jot ma liggéey pour yegg foofu te tey waa Fass bugguma leen gàcceel bugguma leen teg gàcce boo xamante ne nii tey yaakaar dafa fort quoi ci doomu aadama te lu tax nit ñi yaakaar la soo xawee liggéey dara ba nit ñi yaakaar la bu leen rusloo gënal yokku liggéey ba tey fu ñuy toog fu ne parce que fu ñu naan moom la du ma nekku fa kon fexeel boobu suñuy wax ci yow rek na doon loo xamante ne nii di nga doon royukaay quoi looloo tax ma ñëw fi pour rek soo bi tijjee waa Fass suñu ma gisee xam ne kii kat day liggéey. ñu gisoon sa combat yow ak Mama Lamine bu Lamsar combat bi mujjee yàqu lan moo ko yàq. Sarr xam nga sànq nee naa la làmb daa bëri ay tapet mbëri fii ñu ci bëri fi du public la ñu am. public bay ñëw ñu dëkk la stade di bandi di def mais dara dootul lu ñu lekk sa avance duñ ko jël. yow est-ce que bokkoo si tapet yi parce que lamb jooju li ko yàq laa lay laaj ndax jógewul si yow. moo tax ma ne lamb ji moo bëri ay tapet man kenn promoteur yi ngay laaj lamb musul yàqoo ci man. léegi bii lu ko yàq. ah Maxime Bergan leen du ma bëri ak mbërëm lu ma ci mën. lan moo waral mu wax lool. ah te combat bi dem ba. maa leen mën fuuf. foofu nga ko teg. fuuf. loolu rek ko yàq. fuuf fu mu toll nii jàmm gën benn mbër laa fa bëgg muy rëg-rëg parce que daa mel bor waa Fass waaw. te da nga kaa bëgg fayu. na tëj lemañam di wax di wër fu nekk muy wax di defagul ci làmb lu nit ñi defagul. mais ñoom li ñuy wax dafa am fi ñu ko teg. moom nga toog sa rukk rek di wax. rëg-rëg moo defagul ci làmb lu nit ñi defagul. Gris Bordeaux Gris 2 feebar mu daan ko topp fu nekk mu toog di wax. mais moo ko daan. Fass ñi mu fa war a bëreel des na ñi mu war a bëreel Fass des na. na ñëw may ko chance ñu bëre. léegi combat bi yàqu woon bu ñu la ko joxaatee di nga ko jël. combat ban ci. bi yàqu yaa kii Lamsar. Saara daa mel ni déggoo ma de. lamb ji laax man amu ku mu fi bàyyi. ku dul waa Fass
lamb ji moo bëri ay tapet waxuma la Mama Lamine rek mais nit promoteur yi ngay laaj. yaa ngi naan tapet rek boo gaa baax na télé bi nga jàkkaarloog ñoom di wax de. xam naa ne yàgg dañ koy sant ay tapet la ñemewuñ géejawaay benn igri Balla Gaye kenn musuma faa daan te kenn mu fa daan bi laa mi diin kenn musuma faa daan ba ci Balla Gaye kenn du ma fa mën a daan. Balla nga wax de. amuñ bëre bu ma daan. billahi wallahi taala télé laa wax ñoo ñëpp kenn amu fa bëre bu ma daan amul. kon baax na ñoom daan lañ la xaar kon. incha allahu rabi. yaa ngi toog di leen xaar. maa toog di xaar maa ngi liggéey di leen xaar te incha allahu rabi suñ bàyyee ba naw tawaat day gën a métti ci ñoom. ñu daal di gis lamb bu njëkk ki nga xamante ni moo di président Alioune Sarr ak nu mu yoree lamb léegi naka nga ko gisee. ah président Alioune Sarr ñu ngi koy nuyu au passage mais lamb moom àdduna moom li nit ki loo jiite ba ñi nga jiite dem bañ na doyal na rek war nga dem xoolaat sa bopp waxuma nag mu bàyyi waxuma nag teg lim def ci lamb moom rafet na def liggéey na ci lamb liggéey bu am solo su lamb tollee fii nañ ko sant grâce à moom mais ndegam ñi mu jiite dem nañ ba ne bëggatuñ rek na xool rek ni mu gën a rafetee mu def ko. ndax nguur moom kenn defe naa kenn du ko ñedd waaw. lan moo waral bañ bi ngeen bañ. bëggatu bi lan moo ko bañ lan moo tax. non man moom Alioune Sarr nekk fii Alioune Sarr bañ fee nekk loolu man dérangé wu ma l'essentiel naay bëri di daan. ngay bëri di daan léegi ñi nga xamante ni ñoom bëgg nañ mu jóge fi yow bokkoo si. non parce que amaluma CNG amaluma importance quoi l'essentiel seen sart naa ko respecté CNG mosuñu maa tëggal làmb. CNG musuma am apport au contraire CNG ñooy lekk sama xaalis sama licence ñëw renouveler wala ma def dara ci làmb ñu dagg ma waaw kon ñu nekk fii wala ñu bañ fee nekk man amuluma import l'essentiel naay bëri di. amal na la intérêt parce que da ngeen di liggéey yéen ñëpp. mais CNG liggéey bi dañuy liggéey di koy verser rek. dañ koy verser mais am nga droit tey am na ñoo xam ne bëggatuñu mu nekk fi am ñoo xam ne bëgg nañ mu nekk fi moo tax yow nag am na si côté boo féete loolu laa bëgg mu leer. ci benn côté balaa ñu ma aj. kenn du la aj wax. ok ñu jàll si beneen question rek ki nga xamante ni mooy combat bi nga xam ne taxaw na muy diggante Balla ak Gris te Balla amoon na fi moo seen combat bi nga xam ne moo passé mu ngi jeexe woon avertissement ñu jaay jël victoire bi jox ko Balla guddi yi nga xamante ni fii la Balla toll daan Modou Lo Gris ñëw jël avance est-ce que du risque si Gris. Gris mënagul am risque ci làmb di koy ñaan rek au passage yàlla avance bi jikko yàlla may ko si ndam lu rëy lu set lu gaaw ci barke alxuraani karim ndax njiit la boo xamante ne modèle la royukaay la suñu royukaay la ñun ñëpp ndax njiit la boo xamante ne uuf nañ ñun ñëpp di koy ñaanal rek li mu bëgg moo xam ci carrière am yàlla mottali yéeneem waaw. yéen ba ngeen jëlee combat bi tiitu leen Balla guddi yi mu toll nii. ah Gris guddi yi mu toll nii Balla bu mu jëlee combat bi sa tiitul moom it. man Balla laa wax de waxuma Gris. non dama la posé waat question bi yow sa bopp. man maa la laajte dama lay laaj ndax tiitu leen avance bi ngeen jël. defe naa lamb ba lamb daj. Gris rek mooy am combat ñëpp tiit waaw. VIP yi li muy rëy Gris rek laa gis benn VIP boo xamante ne ni du mus a wàcc. mais ki mu tasal dafa doon gaynde te du daw. mais gaynde gunge wax defe naa Gris Bordeaux mooy fi wane yëfu gaynde parce que ñoom ñëpp ku si nekk daanante nañ seen biir ku si nekk mais Gris Bordeaux rek ngay gis booy amul ko ci mun a yab amul. kon combat bi nag ngeen koy préparé. waaj rek comme yeneen combat yi di koy ñaanal yàlla may ko ndam lu sedd guy ci waaw yàlla fay ko xolam daal loolu rek laa koy ñaan te incha allah rabi am nañ ci yaakaar. ku tudd làmb tudd Fass ñi gisoon Fass ko wax ñu ne Fass ñoo bokk ndey bokk baay dem léegi am nañ jaxasoo yoo xam ne ko wax mu ne Fass jubóowuñu ay problème yu dul jeex lan moo waral problème yooyu ba kii di Papa Sow sax génn fa. problème yi mun naa ne tey lu ko gën a indi bu njëkk Fass ñëpp ñoo doon ànd ay Jili Mbay ñeneen ak ñeneen ñoo doon ànd doonoon benn gang di ànd guddeeg bëccëg suba ngoon te dèjà boogaa benn ci ñuy yàq Fass ci la bokk mun naa ne tey boogaa jugee na Fass ñëw toog si de comico keneen jugee feneen tas boobu noonu ak gise bi xol beeg yooyu dootul ànd jikko yi dootul bokk mun naa ne lu gën a yàq Fass loolu ci la bokk. te du tax jàmm am. waaw mais loolu ci mag ñi la woon mais defe naa ne fu mu toll nii booy yëpp amul benn booy boo xamante ne nee naa la Fass dañoo jug pour indiwaat beneen défi ci làmb te incha allah rabi soo bi tijjee di nga xam ne waa Fass kat wax dëgg fa neex dañoo ñëwaat pour nangu ci waat làmb parce que làmb ñoo ko moom suñu naan làmb dëgg Fass a tax ñu naan làmb mais nag chaque jour day am moment yoo xamante ne ni day fi lépp la àdduna moom day am moment yoo xamante ne nii du neex ci moment yooyu la Fass tolloon sax lay wax ndax ñoo ngi ci liggéey bi te gëm naa ne saison bi tijjee nañ xam ne Fass da cee tolloon mais weesu na ko. ki nga xamante ne moo di Papa Sow ba mu génnee Fass naka la def si yow ak ban yëgee nga si am. métti na ma
parce que Papa Sow plus papa la woon sax ci man mun naa ne ku si nekk xam ne sama diggante Papa Sow ku si nekk tey sama diggante Papa Sow rus naa sax di toog di koy wax parce que fi mu ma féete woon moo tax Papa Sow mun naa ne papa la sax si man ndax fi mu ma féete woon sori mu doonoon sama ñu bëri ba Papa Sow demee dañoo foog ne Boga day dem mais tamit man moom Fass ñëpp aw ma fa xaar ma yàlla kenn rawatina Papa Sow Gris Bordeaux tey su ma sañoon di gis Papa Sow muy yeewoo muy nekk Gris Fass ba tey mais tamit jaar mun naa ne lu munta ñàkk la quoi parce que moom tamit. moom ay problème ñoo ko jëlee Fass. non mun naa ne du problème mais nit ki chaque jour da ngay ñaan yokkute amaana yokkute la ko yàllaa ko yokk parce que dem ci yëfu jàmbur la nekkoon dem ba bopp am yëfu boppam kon yokkute la du koy ñaanal rek loolu mu gis ba tijji ko ba taxawal ko yàlla taxawu ko lépp lu mu ciy séntu daal yàlla defal ko. sa alhamdulilah. tur bi naka la. man Petit Gomis lañ may wax Toumane laa tudd mais Petit Gomis lañ may wax ma. fekk na la fii nga toog ak Boga sa diggante ak Boga lan moo si ne. dëgg la Boga dafa nekk nit ku woyof dëgg la amaane géejuwaay lañ jógee sax ñun ñëw fii donc mu ne woon Fass ñëw dëkk suñu comico mu nekk koñ boo xam ne koñu jàmm la donc ñu koy nawloo trop waaw mu ñëw nekk ak ñun nekkaay bu rafet macha allah nekk na kenn koo xam ne exemplaire man mi sax boo xoolee affaire làmb nii souvent li ma ciy yëngu bëriwul ñun domaine sport football lañ gën a yëngu mais moom ñëw na yaatal ñu boppam xam nga andi benn wàccee boppam de telle sorte que ñun ñu mën a di def ak moom mais lan laay mën a wax ci moom daal xam naa nit ku yaatu la nit ku woyof ku baax ku gëm boppam tamit parce que xam naa ne heure entraînement saa yu jotee sax des fois ma déraillé ko ne ko booy dem déema yóbbaale xam naa daal ñu ne mbër yi dañoo bëri bruit trop ndax du leen sonal. non moom peut-être bokkul ci gars yi quoi xam nga il est calme bu jógee entraînement bu ñëwee néegam lay dugg toog programme jeex na. Boga xanaa jàmm xanaa waaw ndax Boga moom moo nekk nit koo xam ne daa wàcce boppam waaw donte ñun ay xale lañ sax mais mi ngi kaf ak ñun di foo ak ñun nekk comme daal ñooy ànd te su ko neexoon ne moom du ànd ñun ndax fu mu nekk niveau am dafa sori mais deful loolu mi ngi kaf ak ñun sax kiiwam ay émission daf ñuy woo ñu ñëw bégee ko. tur bi naka la. man Alaaji Baara Falelu laa tudd. ñu ñëw fii fekk la si buntu kër Boga lan nga sekk ak Boga. waaw Boga sama gaañ la sama doomu nday la dafa oyof quoi dafa nekk mbër boo xam ne mbër bu oyof la maa ngi moom dañuy ànd entraînement dama biddanti sax dama tëdd di nelaw nii wóor na yàlla ñu yeema mais Boga dafa oyof quoi barki Serigne Bamba entraînement xola booy bu ndaw mën na ko diriger li muy def nii da koo bëgg. man gaañanam laa rek ci koñ bi nii ñooy ànd depuis yàgg na waaw. lan nga ñu mën a wax si Boga. waaw Boga li ma leen mën a wax ci moom bëri na dëkk nañ lu yàgg ci koñ bi ba lépp ba mu fi ñëwee ba léegi moom wax dëgg fa neex yàlla moom dafa wàcce boppam booy lay àndal day foog booy day kafre nekk ci liggéeyam day fonk entraînement tamit te loolu dafa baax ci mbër moom dafa fonk entraînement waaw. tur bi naka la. kii Mbës la. lan nga sekk ak kii di Boga. Boga dafa baax yaru am taalibe looloo tax ma bàyyi sama yite yëpp ñëw. jamono yi boo ko doon séntulu nit wala ki mu war a yóotu yow si kan ngay teg sa bët. Boga moom pourvu na ba pare. góorgóor rek moo ko dese. li ñuy doyee mbër yëpp mu ngi ci moom kon daa war a góorgóor chaque jour loolu laa koy wax. Boga sama doomu ndey la nekk bu rafet nekk nit ku neex a nekkal nag aussi mu nekk mbër bu sérieux lu jëm si mbër moo nekk si Boga mooy mbër bu oyof ku mu gis dara jàpp comme boppam waaw ñu ko ñëpp seq ñëpp ñoom jàmm la seq ñun daal waaw moo tax ñu ñëw pour jàppale ko ci làmb ji. est-ce que des fois du am ak yéen ñi jafe-jafe yéen ñi nekk ak moom. non jafe-jafe moom wax dëgg fa neex yàlla mosuma koo gis ci koñ bi ba mu fi nekkee ba léegi moom buun mosoo dégg ñu ni Boga def na fi lii ak lee loolu mu am combat mu jégal ñu ko ñu dem yëngali ji ñëwaat ñu bëre daan waaw. yéen kan ngeen yaakaar ne bu ñu leen ko joxee fu mu toll nii soxla ngeen ko. non fi mu toll nii moom ñun ragaluñ kenn boo xoolee li mu wax sànq rek ku yoreel bor waa Fass ku nekk moom bee boo nga xam di nga ko fay gis nañ fi rëg-rëg muy ibi làmmiñam di wax gis nañ fi lu nekk waaw ba ci waa Géejawaay tamit gis nañ mais tamit loolu lépp ñu ngi kul quoi. tey bu ngeen doon laaj kan ngeen di laaj fu mu toll. ñun ku ñëw baax na ñun pare nañ. yéen a ngi naan ku ñëw baax na de. waaw yow dañoo ragal loolu. laajal gars yi koo laaj loolu la lay wax. ku ñëw baax na ñun pare nañ. sur tous les plans. dóor mu daanu léegi lañ indi.
waaw moom ngeen jël moom lañ jël xam nga làmb suñu làmb da daan gaaw mais léegi dóor mu daanu lañ jógtee li ñuy séentu ñun dóor mu daanu moo ñu ko mën a may. ñun fi ñu teg suñu bët bëri na waxuma roi des arènes sax mais roi des arènes keneen su nekkoon si ginnaawam ñu laaj ko man xam naa loolu te xam naa boogaa fu ma ko teg te am na fit boobu ndax ñun duñu ay ragal xalaatuñ ko sax ndax duñu dëkkal ragal waaw. est-ce que boogaa mu ngi def tey li nga xamante ni war na si mbër mooy dem entraînement fonk entraînement wi. non boogaa moom loolu mi ngi si moom loolu mi ngi si fonk entraînement am la fonk te si ñu mu dëkk ay dëkkandoom fonk na leen bu baax a baax boogaa daal du koy bàyyi faa la yor daal du koy bàyyi faa la yor kaf ree mun na si ak entraînement. voilà maa ngi koy ñaanal yàlla may ko wér daa defal ko gudd fan waaw lépp li nga xam ne mi ngi koy mébét ci carrière am yàlla subhanahu wa taala yombalal ko kooku am man loolu la am lu ma koy ñaanal incha allah. boogaa daal maa ngi koy ñaanal yàlla fu mu teg bëtam yàlla na fa egg te xam naa ne roi des arènes moom yàkkamti woon ko nañ tootaat nañ fa egg incha allah. loolu moo tax dañ koy ñaanal yàlla rek yàlla na ko yàlla suturaal yàlla dimbali ko ba moom mbébét bi mu am ci làmb yàlla na ko fa yàlla yeegal yàlla na fi am lu kawe njortam. di ko ñaanal jàmm daal lépp lu bëgg ci làmb yàlla na ko yàlla defal waaw dama nekk roi des arènes comme ni séddee naa ay Guédiawaye wala Pikine yooyu wala Lansar ñu bàyyi ñu kenn ci làmb ji ku ñëw rek dañu jàpp bëri ak yow. daal ku ñëw pare ngeen. pare nañ pour ñun daal ci mbëri des daal lool ci mbëri la des. tey jii lan la ñu mën a xaar si boogaa fan si boogaa instant bi am na combat wala amagul combat. léegi rek lu ci des bëreetul léegi nii rek incha allah rabi avant semaine bi di jeex rek incha allah nañ dégg combat boogaa taxaw di sàkku rek seen ñaan bu baax a baax mu taxaw ak jàmm waaw la woon fa woon rek incha allah rabi. baax na dama lay bàyyi nga tàggatoo ak ñi lay seetaat. avant dara maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rawatina waa Sidi Comico dëkk ak mbër moom neexul ndax bruit bi coow li di baalu àq bu baax a baax rawatina waa Mbedd Fass di leen bëggee bu baax a baax di baalu àq ñëpp sama waa koñ nag maa ngi lay nuyu au passage Delorme Asalem Fass ASC Fass Ferñeent ñaari tari Grand Dakar Biscuiterie di leen bëggee bu baax a baax gis naa jàppale bi monsieur le maire Ousmane Ndoye maa ngi koy sant bu baax a baax di koy gërëm monsieur le maire Matar Ba maire Fatick moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax di koy gërëm Ngom ñaar Daz maa ngi koy sant bu baax di koy gërëm waa Chicago awma seen fay waaw ñooñu maa ngi leen di sant bu baax a baax tamit bu baax Papa Omar yàlla laa koy bàyyal yàlla mu am fayam yàlla fayal ma ko ndax gis naa yéene bi heure bi waroon damaa fekk fee mais ak feebar bi di ñaan yàlla lépp jàll rek incha allah rabi dem yokk doole ñëwaat ci kàttanu yàlla maa ngi sant ñëpp surtout Noreyni bu boogaa Cheikh Ndiaye bu boogaa Sita bu boogaa awma seen fay njaabu bu boogaa sam booy 100% boogaa bi yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax ak fan si club boogaa Mbedd Fass bi waaw maa ngi leen di bëggee bu baax. jërëjëf macha allah liñ ñu mayoon si waxtu moo jeex ki ñu dala noonu nag mooy boogaa wax dëgg fa yàlla dalal bi am na solo torop ñi ngi wax nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ko doon seetaan yéen a ngi koy dégg waa Géejawaay waa Lamsaar moom nee na pare na di leen xaar parce que yéen ñëpp ay tàppen ngeen ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje ba beneen leen incha allah jërë ngeen jëf.